kii ma toogal nag mooy Ndiaye Tine tey ñoo ngi fii 2STV di dimanche 7 janvier 2024 nga ñëw fii pour war a présenté wu si club bi si club bi nga xamante bi ni dox na sa diggante ak Gamou Gueye numéro 2 Thiatou Yarakh ak Thiatou Yoff mu war a nekk 4 février bii ñu dëg man Ndiaye dama la nuyu rek bàyyi la ma nuyu mbokk internet. moo jaar naa la di la magal di nuyu waa kër gi di nuyu waa Bawol fu mu jóge di nuyu képp kuy supporteru Ndiaye Tine waaw maa ngi bëgg gars yi yëpp waaw. foo toll wàccaay bi la 4 février nga war a dellu si waat ginnaaw bi nga jógee novembre sa diggante ak Giro Seras. waaye di pare rek di ñaan yàlla ànd ak ñun yàlla muy maye ndam te di ko joxe yàlla na teg kalaaf bi sunu loxo. waaw di ko dag waa Bawol gépp di leen ko wax ñu ñaan. waaw di nuyu waa Bawol gépp nag waaw. Fass Colobane Gueule Tapée Médina bi yëpp waaw. maa ngi leen di ziyaare di leen wax ne am nañu bés. le 4 février. nañu ñaanal buur yàlla muy maye. ànd ak ñun maye ñu ndam. waaw mais ñi ngi ko bokkal tamit ay champion lan yoo xamante bi ni yàgg ngaa bëgg a bëri ak ñoom. waaw loolu kenn wérante ko parce que man boo xoolee kalaaf bi man maa ci mujjee takk ngem. waaw yaa ci mujjee ñëw. maa ci mujjee ñëw kon bu ma demee booy bëri ak ñoom sant yàlla quoi. waaw sant yàlla bu baax a baax a baax di ñaan yàlla ni ma ci mujjee duggee yàlla defal ma ci ma jël ci paie. loolu lay ñaan yàlla. ok bu ñu defoon tirage nag Ndiaye Tine amul choix ci kum njëkkaam. non soit amu ci parce que segem ñëpp ngay bëreel. waaw ku ci jege ñëw baax na. waaw segem ñëpp samay adversaire la ñu. ama ci xaaj ak seen ku ci ñu mën ci ne ki ngay bëre rek. pare naa pour bëre ak yow. Thiatou Yarakh de nee na doole doxul jàmm moom ginnaaw bi mu jógee Maroc. waaw loolu la yàlla baax na yàlla rek am doole. waaw yàlla rek moo bëri doole. waaw. te moom tamit xale bu am doole la de. waaw xale bu am doole ñun ay xale lañu ñun li ñu soog a commencé ay xale yu ndaw a ndaw lañu. boo ko amee nag. waaw dañu soog a commencé dégg nga man dañu soog a commencé. waaw xale yu ndaw lañu. waaw li ci kanam rawati wala lokkaat soreetul. ñu ngi ñaan yàlla di ñaanal ñëpp weer. waaw Sénégal gépp waaw ñu ngi leen di ñaanal weer. waaw di ñaanal sama adversaire yi. di la ñaanal weer kenn bañ cee am blessure kenn bañ cee am jafe-jafe. ñëw nice waaw. lam ji mun a naax. mais moom tamit bu dee moom nga am tamit bu dee dañoo def tirage nga am ko min na Bawol parce que tamit ay seconde am la yor ay ñoom Boursin bi ay ñoom Sall Bawol ay seconde rek la yor de. waaw noonu la demee xam nga Bawol moom mooy loolu ay champion fa ne ñoom ñëpp ay champion lañ maa ngi leen di ñaanal jàmm. waaw ku ci am ko bàyyi yàlla na la yàlla saa borom may ndam. ku ci amagut it yàlla na la ko yàlla saa borom jox. mais ñu ngi pare daal en tout cas. waaw ñu ngi pare bu baax. bu dee Thiatou Yoff nga am na. déggoo li ma la wax Maodo xanaa. ku ci pare naa. waaw noonu la amoo ci problème amoo ci benn problème. waaw. ok lamb dafa waaw li ma yónni yàggamte moom. waaw 12 points lañ ma laaj. 12 points waaw ci kattanu yàlla bu yàlla bañul. dinaa leen ko ànd. ok lamb dafa jeex 1er janvier bii ñu génn 2024 muy Modou Lo ak ki nga xam ne mooy Boy Niang numéro 2 combat ba nag jeex na fi mu ne nii coono bari na ñii nee naan Modou Lo Sa Thiès ñii nee naan Modou Lo Siteu ñii nee naan Modou Lo Reug Reug ñii nee naan Modou Lo ak Ama en tant que frère tamit frère u Tapha non loolu mooy lam ji Modou Lo am di mooy lam ji leneen lu ñu fi teg neexul lu ñu fi teg tegaat la Modou Lo am di mooy lamb ji waaw ñun moom pare nañu Modou la ñu laaj waaw mais ñun moom nice waaw Modou ak Tapha Tine ñun nice pare nañu fépp Modou la ñuy xaar kay ñun kay dana boo jël rek Ndiaye bool bi ngay waxal de doomu parcelle benn neexut dara de baax na waaw bi ko ci loxo mooy ñaan afi gars yi décorosé rek ci des moom méttiwul yow ñeme nga combat boobu Modou ak Tapha waaw yow Tapha daa am lu ñu la tagal ci moom man de fii ma toog a ngi aw de xaw ma ko romb nag Tapha ma ne waa parcelle gépp bu ñu taggoon mooy loolu méttiwul waa parcelle gépp bu ñu taggoon mooy loolu daal jigéen moom siyaar de yow wóolu nga am ni de lu leer laa la wax ma amul xalaat mais Modou mi tamit changement la am ci moom de déggoo li ma la waxal waaw waa parcelle gépp bu ñu taggoon Modou mën na Tapha mën na leen a defaral jigéen moom waaw jiw moo de dégg nga li nga wax Modou mën na leen a defaral sëy Modou du takk dara ak ay bandi mbaa du ma loolu non champion la Modou moom sa waay kenn amatu bi wax moom géré la champion la waaw ndaa naan plus facile la waaw champion la bu ko bañit moom champion la moom waaw loolu moom am na moom noo gisee roi des arènes bi nga xam ne nekk na ko ba pare depuis mu nekk ko ba tey du takk dara day ñëw rek di daan gaay waaye loolu champion loolu rek entraînement wóolu sa bopp la rek affaire yi moom xam nga leen liggéey la rek waaw boo liggéeyee taxaw moom amul len loo xalaat ne da nga koy tiit parce que galaaj yi des fois yi diñu la koy jox da ngay dem ba ci biir da lay xetal sax
waaw da ngay dem ba ci biir doo comprendre. da lay téye ci yu bëree bëri. waaw mais mënul ñàkk quoi. mënul ñàkk waaw. ok Khalil gis nga toogaay bi nag Doudou Sané ngi nii toog lii nag na ci supporter yi jël repère bu baax Doudou Sané ngi nii toog te moom moo war a bëri ak Ndiaga Dolé gis nga adversaire am Ami Collé adversaire am nii ne ay nii de wàcceel ci suuf balaa ngaa damm affaire allo tey bu fekkee ne maanaam tey leneen waaw ku baax gis nga ci côté yi jaxaaw ñoo bokk poul ba tey beneen côté bi Gamou Gueye dee ngi nii toog jàkkaarloog Ndiaye Tine ñoom ñaar dinañ bëri kon yaakaar naa lii nag na ci supporter yi jàng parce que lamb comme ni ko père maanaam gañ pee la yéen a bokk teraanga ñaaw jërul joxalante mais nag jaay combat am na mais bu lamb amul gis ngeen nii ngeen toogee tey war a si nan nga gis waaw ñun ñooy mayante xaalis lii lu ñu war la ñun du dara ay nit lañu waaw kon duñ ko war di rafetal quoi waaw te xam ne affaire ba du ci mbedd mi di géew ba la waaw bu ñu jéey rek jee na waaw di géew ba la dans 20 minutes la rek wàññi nañ ko ba 20 minutes lañ la xool waaw 10 wala 5 waaw kon kay méretul kon war nañoo mën a xool ci gars yi quoi pour ñu gën a améliorer lamb ji gën koo xool luñ koy def ba mu gën a avancé quoi macha allah noonu la demee kontaan naa si yow waaw bég na waaw di nuyu gars yëpp daal di wax ne affaire yaay noonu nañu jàpp waa bool gépp waaw nañu jàpp ci affaire yi waaw di nuyu sama gars yi ñoom may sa sant yàlla bitik ak waa bool yëpp waaw di nuyu sama gars yi croisement Ngoundiane yi ñoom Baara Mbay Sita gars yëpp daal bu ma lëmbee damay juum waaw mafia Ngoundiane bi yëpp waaw waa bool gi yëpp waaw maa leen di sant di wax na gis naa taxawaay ba mbeel Kappo de mi ngi wax rek waaw borom dëkk bi waa diaspora bi waaw noonu la demee Mor Ngom maa ngi sant bu baax sama gaañ la sama xarit la ñoom Eli Aliou Faye Diadje Bamba El Capo ñoom Alain sama grand mooy loolu moom dana kii mbiram quoi Gamou Gueye Alain waaye ngi toog de Gamou mooy loolu mais noonu la di sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw waaw noonu la demee waaw di xam ne appareil yi ci kaw mooy loolu waaw léppay mot jaajëf Khalil jaxaaw moo toog ak Gamou Gueye yàgg laale xoolal Ndiaga Dolé toog ak Ndiaye Tine cay làmb nee naa leen bëri amuñu problème ñu ngay waxtaan waaw man maa ngi woo sama président maa ngi woo la carte incha allah mën na ko day sonn sa lu nekk la may defal président bi ñaan combat bi ñaan seexu na nekk li wéy ak ñoom Sané ñu woo ci combat bi ba foofu ci combat